salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di béggee bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay xëri la sëtub kocc bi man na kànja man na maafe moom sëtub kocc bi di dellu naan leen naka talax-laxi réew mi rakkam jéeg rukum jéeg jayi bàyyi sonko ji ci mim réew gars yi balaa maa tàmbali damay jaajëfal ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla umpale wu leen ni le 29 juin bi passé maanaam samedi dañ doon sargal ki nga xam ne moo di Khary Pro foofe ca diwaanu Daara Khoudoss Mboro kon di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo teewoon ci bis boobu di jaajëfal tamit ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw te yàlla def na mënuñoo ñëw waa diaspora bi maa ngi leen di béggee bu baax a baax encore une fois kontaan ci yéen vraiment gis naa seen taxawaay gis naa jàppale bi ngeen di jàppale Khary Pro gis naa bëgg bi ngeen bëgg aussi Khary Pro fans club Khary Pro doon na benn initiative boo xamante ne wax dëgg yàlla rafet na macha allah ba yàlla def déggoo gu ñu déggoo ñoom seen biir waxtaan ni dañuy seeti Khary Pro wax dëgg yàlla macha allah rafet na nit ñi ñëw nañu wuy si nañu bis bi rafet na toir fakala macha allah waa Sénégal aussi soppe yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi maa ngi leen di bégg di leen ziar bu baax a baax gis naa seen taxawaay ñi nga xam ni aussi dañ doon ñëw ndeysaan Daara Khoudoss dafa xaw a sori yàlla def ñu paan ci àll bi ñee oto lañ yor ñii ay deux roues lañ yor moto ndeysaan vraiment bi ma gisee image yi vraiment sama yaram dafa daw ay nit ñoo xam ne dañu déplacé wu di jóge seen dëkk pour ñëw ñi yor moto ñi yor oto yàlla def yegg siwuñu ndax paan ci àll bi kon maa ngi jégalu baax a baax coono boobu xëy na maa leen ko teg kon man Khary Satub Kocc bi maa ngi tub bu baax a baax acte yooyu noonu vraiment soppe yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi man Khary Satub Kocc bi maa ngi leen di jaajëfal encore une fois gis naa délégation bi nga xam ni moom ngeen yabal ñu ñëw foofu ci diwaanu Daara Khoudoss Mboro sargal si ki nga xamante ni moo di Khary Pro Satub Kocc bi kon gars yi damay dellu di leen jaajëfal di leen njukkal kontaan ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ndeysaan yéen a ngi koy liggéey nee naa leen talax-laxi réew mi rakkam jéeg rukum ji man Khary Satub Kocc bi lu ma ci góobe garka barke yow mal xuloo jël basat tak ku korigéet yaa xam ok léegi gars yi tey damaa bëgg ñu waxtaane lu sew ñu tee téléphone yi ma dugg kolobaan ndànk ci fer pele ma ni ñu tee téléphone yi ma dugg kolobaan ndànk ci fer pele barke yow mal xuloo jël basaree ci fer pele laa wax de ma ni ngeen tee seen téléphone yi ma dugg kolobaan ci fer pele ndax talax-lax réew mi daa mel ni daa mujj laal kolobaan maanaam fan yee ci ginnaaw gis nañ maanaam ay engins lourds di dugg ci biir dëkk yi surtout marché bi mel ni kolobaan di daaneel ay cantine et cetera ku korise yaa xam léegi nag gars yi ci biir daaneel boobu dafa am lu ci rax te bokku ci maanaam lëfa ngi ci biir daaneel bi lëfa ngi ci parce que bu ñu nee dañuy dégager passage piéton yi nga xam ne ñoo nekk ci rebooru tali bi est-ce que xam ngeen passage piéton mooy tali bi bu nekkee nii am na ay côté yoo xam ni dañ koy defar ba mu jekk nit ñi di ci dox ñooñu lannu ñi maanaam lal bi nga xam ne ñu ngi koy lal ci passage piéton yi rafetul te ku xool xam ni rafetul boo dee boroom xel kaw tali oto di ca jaar kenn waru ca alal place di jaay ñi nga xam ne ñooy lal ci passage piéton yi wax dëgg yàlla du yoon kenn waru faa lal passage piéton kenn waru ta lal ci tali parce que Colobane doon na marché boo xamante ne boo fa duggee ndeysaan tali ba da nga naan sax daa tuuti fekk nit ñi ñooy lal ci rebooru tali bi am ñu ni wax dëgg yàlla dañuy maanaam fexe ba ñi nga xam ne ñooy lal ci rebooru tali bi amagun ay place ñu fexe leen a wutal place ba yóbbu leen ci ñu liggéey waslu ca àq ci kaw loolu nag dafa am ay business ak ay deal maanaam des saboteurs yoo xam ni ñi ngi ci biir yëf yi di curux ci fer pele dinaa ci ñëw tegal foofu sa loxo kon dama leen di fàttali encore une fois maa ngi nii biir Colobane ñu téye téléphone yi bu baax a baax ci fer pele ku yaa xam sama téléphone gisuma ko daal laay bañ ba tax na comme ni ma leen ko expliqué passage piéton yi ak kaw tali bi dañ ni benn jaaykat amul droit jaay ci te yéen seen bopp xam ngeen ni benn jaaykat amul droit lal ci passage piéton di ci lal di jaay parce que wóorul sax amul sécurité ak leneen li nga xam ni tamit xaw naa lëmbe réew mi Sénégal rek ngay gis ku jënd pàkk 20/20 yëkkati ko tabax ko daal di génn ci bâtiment bi lu mataat 20/20 maanaam orzo loolu yoon da koy tere
loolu boo ko defee tey suba yàlla rek a xam yoon mën na caa teg loxo parce que nit ku nekk da ngay jël li nga moom Sénégal rek ngay gis ku tabax bâtiment ba mu yegg finition yi muy génn ci biti ci mbedd mi la koy génnee loolu yoon da koy tere kon wax dëgg yàlla ku ko def bu la yoon tegee baar loxo wax dëgg yàlla tëj du ci am waaye dañ koy dindi kon loolu doon na loo xam ni ñi ngi ci di liggéey mais nag ci fair play maanaam yëf yi dafa ànd ak fair play ndax Baye Sonko bi ne ko ndax yow yaa wax maanaam bâtiment yi nga xam ne ñoo génn ci talibeek ñoom seen yooyu commerçant yeeg yooyu ñu daaneel yooyu bâtiment Baye Sonko lii la tontu ndax question yooyu bi mu jubee dan ni est-ce que nit ñi fi ñuy lal war nañ leen faa jële te amagun yeneen place question boobu Baye Sonko da cee waxtaan ak Sénégal gépp ndax Baye Sonko nee na maanaam place yi nga xam ne nit ñi ñoo ciy lal ci rebooru tali bi mën nañ leen faa jëlee mais buñ leen fay jëlee day fekk ñu jox leen ay yeneen place yoo xam ni mooy wutu place yooyu ñu leen jëlee kon wax dëgg yàlla dëkk yéenekaay yi biñ ci xuuseeg Baye Sonko talax-laxi lii la Baye Sonko tontu préfet. mooy est-ce que am na ay mesures d'accompagnement parce que nit fu mu nekk di ci xewlu di ci suturlu boo ko fa jëlee wala boo ko fa bëggee jëlee il faut nga wut mesure d'accompagnement mooy nga proposer ko dara au moins. jeex na les mesures d'accompagnement ci fair play ku ko gisee yaa xam ça veut dire que Khary Pro studio bi mu nekk di fi liggéey état da koo soxla léegi Khary Pro pour ñu ñëw jële ko ci studio bi dañuy xool Khary Pro dañ koy jox beneen studio wala dañ koy jox ndàmpaay mu dem seeti leneen loolu mooy les mesures d'accompagnement ku ko gisee yaa xam ci fair play Baye Sonko loolu la wax. mais nag dañoo gis ni y a des maires yoo xam ni ñi ngi talax-lax ci réew mi di jayi maanaam yor seen chargeur topp tali bi loolu la nga ñu raafal Baye Sonko wootewul loolu ndax Baye Sonko fair play la woote ndax saf na gone ñi saf na mag ñeet waaye man li ma jaaxal mooy yan maire noo yëfi lëfa ngi ci yan maire ñoo yor seen ay chargeur rek seen i machine rek seen i bulldozer woote raatale dama ne yan maire ñoo woote raatale ci biim réew ban maire moo woote raatale ci même réew. maire yi Yewwi Askan bi ñoo koy def. mu ni. maire yi Yewwi Askan bi ñoo koy def. non da nga naan maire yi Yewwi Askan wi ñoo koy def pas Yewwi Askan wi da nga naan maire yi Yewwi Askan wi ñoo koy def lii de bu fekkee maire yi Yewwi Askan wi yoo koy def wax dëgg yàlla borom gémmiñ gu yaaga. ma ne ko ci borom gémmiñ gu yaaga génnewu ma ko ci de borom gémmiñ gu yaatu gu génnewu ma ko ci. Barthélémy Dias génnewu ma ko si. waaw nee naa mi ngi ci yii moom ci yii lay dox mais lii Barthélémy Dias bu ko wootee wala mu woote ay nitam woote lu mel nii ban importance la ci am objectif bi mooy lan moo tax mu woote raatale ci mim réew. actuellement li ce qu'il cherche c'est de mettre en mal le président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko avec les populations. wuy luppe ma ne ko wuy luppe Baye Bar luppe na nga def ak coono bar bar Dias bar am nga jàmm man nga xaw ma ana barak maire de Dakar bar am nga jàmm Baye Barthélémy barke yow mal xuloojil basar yaa luppe ci fair play ma ne ko ci yaa luppe ci fair play parce que réew mi Baye Sonko wootewu fi yow li ngay woote la Baye Sonko wootewul yow raatale ngay woote raatale gin raatale ngay woote wax dëgg yàlla te Baye Sonko jubal ak jubbanti la woote kon ñaari woote yi bokkul wax dëgg yàlla yow ñaari woote yi bokkul yow raatale nga woote Baye Bar na nga def ak coono am nga jàmm naka talax-lax réew mi yaa woote raatale biir Ndakaaru di faxaslu ay bâtiment ak ay magasin jàmbur ndax lan maanaam saboote gouvernement bi fi ne ndax xam ngeen ni yéen sénégalais yi bu leen nelaw xam ngeen ni ku fekk am xëri lal di jaay nga fekk ko fa ak bulldozer raatale place ba maanaam réew mi day yëngu léegi nag gars yi ñu bàyyi xel bu baax population bi aussi dee leen muus bu leen tomber parfois ci pièges yi dafa am ñoo xamante ne xam nga Ousmane Sonko du maire de Dakar mooy premier ministre nag bien sûr maire de Dakar ci boppam moom dañ koy jox ndigal mu jëfe mais maire de Dakar bi ñu am biir Dakar wax dëgg yàlla maire de Dakar plus la il y a des jalousies dans son cœur. yàqkat bu nekk milliardaire baaxut ci dëkk. maanaam bu ñu ko joxee ordre au lieu que mu exécuter les ordres ci fair play da ciy boole lu ci bokkul
ndax lan population bi jóg manifesté wu wooy gouvernement bi fi nekk parce que gis naa ñoo xam ne dañoo tombé ci biir pièce bi wooy Ousmane Sonko waxuñu woon lii dee ngeen ça c'est la manipulation Ousmane Sonko du maire Dakar donte que dañuy joxe ay ordre maire Dakar war a exécuter li nga xam ne moo di ordre yi ci fair play ku corriger yaa xam waaye nag maanaam ab raxasam day fëqi bool te bàyyi bari yéen a ma ko gën a xam bu nekk ko da ngaa mën a ataaya mu ne man su sama yaram tàngee dëgg ay yeel laay fuuralee xam ngeen Barthélémy Dias xàmme ngeen ko mooy borom gémmiñ gu yaa gi xam ngeen ko kon xam ngeen ni moom xam nga daa luppe woon nag daa luppe woon daa waroon luppe ñu dem ba ci biir ndeysaan wax dëgg yàlla waaw ci fair play ku corriger yaa xam kon Barthélémy Dias boo bëggee dégg-dëgg on a touché lii ngay def nag saboté wun sunu gouvernement population bi encore une fois bàyyi Sonko mi ngi leen di fàttali ni bàyyi leen di fajal seen bopp bàyyi leen di fajal seen bopp maanaam ndaw ñi bu ngeen amee lu leen metti xoolal fair play barke yow mal xuloo jël basar képp ku bëgg a mars képp koo xam ne dangaa sant ni lii ñu lay teg neexul boo wootee manifestation dañ lay jox autorisation ci fair play ku corriger yaa xam barke yow mal pom du new pom du new ba tax na ci situation Colobane yooyu wax dëgg yàlla dama faa gis ay surprise yoo xam ne vraiment il m'a quitté en haut Baye Kader teleb dof yi xam ngeen ko am ngeen jàmm maanaam Baye Kader ma nga solu pàccam di curux yi maanaam biir Colobane maanaam takk masque ba mel ni pitbull yaakaar nit ñi duñ ko xàmmee te moom Kader daa xamul ni Kader marque bopp bi benn la ci réew mi maanaam Kader xeetu bopp bi mu yor yéen xam ngeen ni benn la ci réew mi Kader ak ki ŋaamam bajoor yi mel ni yu Doberman xam ngeen ni kooku maanaam yow Kader boo duggoon ci puudar wala nga dugg ci mbàndu huile boo génnee ku la ni jàkk ak sa ndaal bopp yow xam ni kii Kadera parce que yow sa crâne bi beneen matière crâne la bokkut ak crâne bi ni ñu yor fii yow sa bopp benn marque la ci réew mi ku corriger yaa xam wax dëgg yàlla Kader boppam bii yéen xam ngeen ni parce que yow mal xuloo jël basar non Sénégal neex na gars yi yéen xam ngeen ni Kader boppam bii benn bopp la ci réew mi nag ci fair play Kader a ngay curux dugg biir Colobane nee naa yaay naa buruxlu ma ne ko ci Kader a ngay woote naa buruxlu ci fair play waaye nag jëlewu ca lu ko neex gars yi seetaan leen Kader ñu ñëwaat. xamee na la demal ñibbi go demal ñibbi yéen a ko déggandoo population bi nee na ko ca xaj noo ko la jóge fii parce que ñun politique guñu maanaam dafa yaakaaroon ne Colobane comme seen yooyu ñuy teg maanaam jaxase nit ñi jaxase population bi lii manipulation la daaneel ay bâtiment jàmbur lu nañu dugg ci daaneel ay place yoo xam ne kenn daanaloowu leen ko dañ ni leen place yi nga xam ne ñoo nekk ci passage piéton yi ak place yi nga xamante ni nit ñi lal ci kaw tali bi lan ni ngeen fexe ñu reculer wala ngeen fexe amal leen feneen ñu dem fa te bàyyi tali bi lii la bàyyi Sonko woote waaye comme xëy na moom Kader wax dëgg yàlla kenn xamul opposant la kenn xamul journaliste la naa ci ñëw parce que yéen ñu bari xamoo leen Kader dinaa ñëw ci Kader ñu gënoon koo xam ne ci Kader borom papa ñaama piché ni ko xam ngeen ko papa ñaama piché ni ko ku corriger yaa xam animateur la daan def te daa yàgg luppe nag Kader a noq yàgg luppe Kader yow sa luppe gi lan la Kader maçon la woon maçon xam ngeen maçon Kader maçon la woon maanaam mësta tabax bâtiment bu yegg maanaam bâtiment bu jeg Kader mësu koo engagé gañe ko tabax ko ci fair play daa luppe ndax daa yàkkamte daa jàng métier bi te tarbiwu ko bâtiment bu mu tabax mu daan bâtiment bu mu tabax mu daan moom day commencé tabax ba lu moo kóolee bâtiment bi daanu mu bàyyi ndax joxatuñ ko sànce mu ne xaaral ma animé ji Kader curux yi animé ñu dem ba ca biir mu xam ne animation doxut wax dëgg yàlla parce que ba télé ci poste xewee ba léegi wax dëgg yàlla ak abano stress mi nga xam ne moom it borom leelu jamaa bi ku mu fekk ci tuuti ñoom ñëpp la yóbbu retraite ñoom les animateurs là comprendre nga mu ni xaaral ma buruxlu ci télé dof yi est-ce que vous écoutez comment j'ai rencontré l'histoire de Kader mu ni xaaral ma buruxlu ci télé dof yi dem nag am fa place ndax wax dëgg yàlla ab dof bu fekk see ay dof plus la ñuy doon Kader moomu moo jóg ne yaay day dem maanaam di ràngati population ba biir Colobane takk masque mel ni pitbull mel ni Doberman yaakaar ne kenn du ko xàmmee bi mu nee curux la ni ko luppe man booy Pastef yii
waaye crâne bi lañ xàmme crâne bi maanaam ndaal bopp bi amul ci réew mi benn marque la ñu ne ko ci biteeg sa pàcc sa culotte man bàyyi naa sol culotte ndax Kader ak moleem yii xaw ma juddu waale la xaw ma da koo dondu Kader bu ñu fontoo régler sam pecc teemal ko ci baara mbay sa ndaal bopp di ma saf përngalub saabu demal nga toog Kader demal nga toog lii lu ko gën a doon defet ki ñépp bëgg yow nga ni bëggoo ko ba mu xañ la jàmm yow moom Kader amatul jàmm ci réew mi moom comme muus ci kër rek fu mu ni salaamaaleykum ñu ne ko sip mais ci yan raison nag wax dëgg yàlla ci loolu laa jékki-jékki wax dëgg yàlla Baye Abdou Mbow naa def ak coono Mbow am nga jàmm gis naa ko moom muy wax ci loo xam ni wax dëgg yàlla nit ñi romb nañ ko ma nga ca déclaration xawma politique générale moom daa luppe ci fair play léegi Abdou Mbow dañ koy déglu rek mu résumé lu ndaw parce que man awma temps wax dëgg yàlla maa ngi ko dégg ñu jalal koy micro nag xam nga ab tungu la ñu ngi ko jalal ay micro mu naan gars yi ma toogee fii ndax nan ma gis du yaa woote conférence de presse yow xam nga ne journaliste yi bàyyi Sonko démocratie la woote ci réew mi mën nañu kànja mën nañu maafe barke yow mal xam boo wootee ñëpp lay wuyu si dama ni Baye Abdou Mbow am nga jàmm yow lan maanaam Baye Abdou Mbow quel est votre problème. On peut y aller. waaye yow allez nga naan moom on peut y aller allez kay boo allewul foo jëm allez waaw. C'est bon. ah c'est bon nice RAS caméra yi tàkk na micro yaa ngi dox bismillah. Voilà, donc je voudrais vous remercier d'abord les journalistes. ah surtout loolu nag yow ku war a sant journaliste yi nga parce que xam nga lan moo tax maanaam yow théorie zéro pratique naara sa bopp bi liif nekku ci maanaam amoo xam-xam wax dëgg yàlla kon yow c'est normal nga sant journaliste yi parce que yow du xam-xam du talent du communication bu ànd ak respect ak yar est-ce que yaa may dégg te teewul tey bi nga wootee wax dëgg yàlla Baye Abdou Mbow amul xam-xam woote ñu wuyu ko daa jëfur amul xam-xam théorie zéro pratique naada woote point de presse lu mat 550 micro wër la doo ko gëmee di moo tax wax dëgg yàlla ko war a sant journaliste yi nga parce que xam nañ ni yow tu n'es pas compétent ba pare ñu wuyu si la non journaliste yi gore nan nag waaw góor lii mooy démocratie waaw góor bàyyi journaliste aja bàyyi Abdou Mbow développé nu lan mooy sa problème. La déclaration de politique générale est un acte fondamental. La déclaration de politique générale est un acte fondamental. Waaw. La déclaration de politique générale est un acte fondamental. Si les lois et les codes et les droits n'est pas suspendu ku ko yaa xam non kar nu mu tëddati Abdou Mbow xaw ma dañoo yàpp xaw ma daa gëj a wax xaw ma lan la c'est non Abdou Mbow man pour man lu ne nga wooteeg sa micro yu bari nga naan ma la déclaration xaw ma de politique générale est un acte fondamental noonu la ko waxee da daa mel ni ku ko yaa xam waa léegi la déclaration de politique générale est un acte fondamental waa fondement bu amul li feer nag du daanu waa ku def sa fondation te amul feer nooy def maanaam ku def tabax sa fondation maanaam def sa fondation ba normal mélange ciment ak sa béton te roofoo cay feer boobu bâtiment du yàgg day daanu looloo leen dal maanaam ci yoon li nga wax nii mooy dëgg la déclaration de politique générale est un acte fondamental ku ko yaa xam noonu la de la déclaration de politique générale est un acte fondamental waaw est un acte fondamental bu fekkee loi ak droit yi fa ñu nekkoon ña nga fa ba tey waaye yow sa bopp yow sa bopp yow bu bàyyi Macky Sall masaan woote coppi loi yow yaay njëkk a dem woote biir Assemblée nationale waaye yow léegi comme c'est un acte fondamental wax dëgg yàlla est-ce que doo dem jéem a gëstuwaat ba xam l'acte fondamental laa wax dëgg yàlla ban koy fondement am na fer ndax daa mel ni bâtiment bi amul fer wax dëgg yàlla parce que li waraloon acte fondamental boobu nee nañ ko coppet tóoj ko léegi nag Baye Abdou Mbow wax dëgg yàlla fair play rek waaw néew naa la ku aayewal sa moome ku aayewal sa moome di nga toog ci télé yi wax ba xotti ko kenn du la déglu
di nga fen kenn du la déglu di nga bëgg ñu prolonger sa liggéey ca nu koy waxee Assemblée nationale te da ngay louper bientôt vous serez tous dégagés ci faire pele l'Assemblée nationale sera dissoudre ci faire pele bu ko bàyyi Sonko dissoudre bàyyi Diomaye dissoudre ko ñun population bi ñu dissoudre ko ci faire pele ku kurise yaa xam yow bu dee da ngaa jàpp ne ab député nga nii ci réew mi yow bu dee da ngaa jàpp ne nii ab nu boobu ab député nga barke Rasulillah chef de quartier la ëpp grade ci réew mi jamono juñ toll yow doo débat wax dëgg yàlla doo débat gaa yi damay curux-curuxi ndax wax dëgg yàlla Baye Aly Sène Macky Sall dama koo gis mu nekk ci njënd ak njaay maanaam Baye Macky Sall na nga def ak coono am nga jàmm kon fii nga mujj waaw Baye Macky Sall moom lu ñuy wut siin dama koo gis siin muy curux-curuxu jaay dal xaw ma na ngeen def ak coono day jënd bu demee siin jënd jaar ci aéroport bi ñëw jaayaat. allahu akbar yéeyéeyée man kay nekk jekk ma ni Macky Sall avant moo jóge ci réew mi waa seetlu ngeen fani Macky Sall yu mujj yi yoonu ngaayam yii ni mu ko tegalee minute bu ne ma ni day dem ngaay visite nekkate da doon gëstu comment faire la banation des séjours yow kon sa voyage yu ngaay yi métti yépp Macky Sall kon da nga doon xool nan la business tu daal di doxee kon foofu nga mujj notre ex-président de la République est devenu de vendeur de séjours mani wutal ma ay jam jooy bàyyi Macky maa ngi lay commandé dàll yoo xam ne xam naa ne yaa ma ci doy wutal ma dàll yoo xam ne cuir lay doon wax dëgg yàlla bu ma ko solee fu ma romb xaj yi mbaw waaw viande pure laa bëgg de bëgg naa ko de bàyyi Macky comme ne yaa ngi ci njaayam dàll ma ne ko wutal ma ay jam jooy yoo xamante ne fu ma romb xaj yi mbaw ma kon nga xam ne loolu viande pure lay doon cuir Macky Sall àddunaa ngi nii de di joxe ordre ba ci yàgg doonu baana de na nga fexe ba Colobane bu fu place rek Colobane moom bu fu place maa koy daaneel man waaw njaayam dàll bi na yam Chine waaw njaayam dàll bi moom yamal Chine quoi parce que nag mënoo yor réew mi ba jóge ci réew mi bëgg a dugg ci mbaanam dàll bay taxaw noonu di Chine xam naa ne nag Chine doyu la di nga curux-ruxi ñëw ci réew mi Colobane ni da nga fi wut place barke yow man xuloo jël basar man maa koy daaneel à ma propre responsabilité ci faire pele ku corriger yaa xam mat na